Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ak Modou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ndakaaru ak kees Macky Sall solaat na leen ci kees Soleil national nee nañu président national jël na dogal démb delloosi ci réew mi état d'urgence bu ànd ak couvre-feu ci Ndakaaru ak ci kees ñaari diiwaan yooyee askanoo fa dëkk bu 9h ci guddi jotee maanaam 21h ci la ñuy fatu 5h ci suba ci la ñuy ubbi li sabab dogal bu ni mel yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo seetlu ne woppi coronavirus yi bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yépp maanaam 90% yi ñoo ngi ci diggante Ndakaaru ak kees état d'urgence bi ñu jël couvre-feu bi nga xam ne moom la àndal yéenekaay bi nee nañu ak njëlbeen la rek waaye dana am yeneen i dogal yu ca war a topp tey jii ci la ñuy xam dogal yi yan la ginnaaw ndajam conseil des ministres yéenekaay yi xëy séddoo kàddu yu président national yi mu yëkkati démb ci guddi ci télévision nationale Walf Quotidien bind ne Macky Sall delloo si waat na couvre-feu gi Le Témoin ñu ne ko waaye du doon ci réew mi yépp Ndakaaru ak Kees ñoom la ñuy couvre-feu pour le moment li tiital kilifay réew mi ba tax ñu dellu ci mesures yi moo di wopp ji ak ni mu mel ci réew mi ci diirub ñaari weer rek téeméeri nit ak ñaar faatu nañu ci mbas mi ñeenti junniy cas ak ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yu yees am na fi l'heure est grave waxi Macky Sall joojee moom la journal Le Témoin xëy teg ci xëtamu njëkk Diouf Sarr ministre de la santé dolli ñu ci ne ñoo ngi jëm ci situation boo xam ne bu ñu ci teelu te jóg dana ëppi loxo Vox Populi ak L'As xëy ñu xamal ne Ndakaaru ak Kees ñoom la état bi jugal ginnaaw ba ñu seetloo ne ñaari région yooyee mooy barab yi nga xam ne ca la coronavirus bi gën a wulee ñaay Sud Quotidien nañu Macky Sall confiné waat na Ndakaaru ak Kees Réew mi Quotidien nañu tey jii ci àllarba ji ci la état d'urgence bi couvre-feu partiel gi di door Le Quotidien nañu diggante Ndakaaru ak Kees fii la inde bi di folote moo waral Macky Sall tëj na ko la Tribune feelu ko nañu Ndakaaru ak Kees ñoom la Macky Sall tëj Tribune tegal ñu ci ne askan wi bañ ñii di ñàkk yi ak di dingan ñàkk yi dañu sonal seen bopp rek waaye ñàkk yi bu yegsee ñëppay ñàkko ci fajkat yi maanaam personnel de santé bi ci lañ koy tàmbalee anki dina kay nañu deuxième vague gi am ci coronavirus bi moo waral Macky Sall seere na wiis bi ba mu woo Congo nee na santaane nañu defal ko ab stratégie nationale de vaccination démb la ñu gonte woon ab conseil présidentiel ca palais ba juróomi waxtu yéenekaay bi nañu Macky Sall ak ñi séq comité gestion coronavirus bi toog nañu ko dina saka nocc ci mbas mi ak di xool yan matuwaay la ñu jël ngir xeex deuxième vague gi lii quotidien nañu li mu ñaanoon waa réew mi moom Macky Sall mu di ñu jàng dund ak virus bi loolee la ko waa réew mi mayul ba tax Macky Sall delluwaat ci état d'urgence yeeg ca couvre-feu ya l'observateur nañu décision bi mu jël démb moom Macky Sall ba siiwal ko ci weeru décembre 2020 ba léegi ñoo nga ci doon xalaat may sababu dib économiste ni ñu ci biir yéenekaay bi dogal la boo xam ne dana gën a dolli jafe-jafe yi comme koomu réew mi nekkee woon beneen économiste di Mohamed Diané ñi ci nar a gën a loru nag moo di ñu nekkee ci secteur informel bi docteur Yaya Niang di jàngalekat gëstukat ci wàllu droit public xamal ñu ci l'observateur ne état d'urgence bi mënul weesu fukki fan ak ñaar sursoit nañu ak Macky Sall lu nekk mën na am bu dee article 69 bu constitution bi may na président mu décréter état d'urgence te du jaar muy jaare assemblée nationale couvre-feu bi moom mënut a weesu fukki fan ak ñaar léegi nag li nekk ci boppu Macky Sall moo di nan la mën a def ba tëbal loolee ko nar a indil ay gàllankoor ci article 69 bi Les Échos nañu li poussé Macky Sall ba tax mu dellu ci mesures yu tar yi moo di coronavirus beeg ni mu mel ak bakkan yu bari yi mu fiy jël ministre intérieur Antoine Diome jël kàddu gi ci xët mu njëkku yéenekaay bi di wax ci Les Échos ne takk der yi danañu taxaw fu nekk taxaw temm ngir askan wi jëfee mesures yi Mimi Touré waa inspection générale d'État ñoo ngay lu ñutu ab liggéeyam ca conseil économique social et environnemental ga mu nekkoon journal Libération moo bind xibaar bi ci xët mu njëkk xamal ñu ne inspecteur ya ñu yebal ca conseil économique social et environnemental ngir ñu audité ko juróom-benn inspecteur général d'État lañu jot nañu seeni ordre de mission la leen fa yóbbu moo di càmbar kër ga ak na mu doon doxee 2020 ñu dox dem ci Vox Populi journal bi xëy na séq waxtaan wu yaatu ak Fatou Sène responsable femme APR département bu Bambey bokk ci au conseil collectivité territoriale li mu njëkk a xam ne ci waxtaan moo di lu jëm ci financement parti politique yi moom soxna si di madame Fatou Sène nee na kaaraange akuk dal gi am ci Sénégal suñu réew du ko caaxaane ba tax na du nangu mukk financement parti politique di jógee ci fu leerul Aïda Mbodj ak li mu ko doon jaay cekke ak di ko kaañoo keroog ci TFM di wax ne lu aju ca ba ñuy wote lii di adjoint maire bu Bambey kenn ci aw ñooñam moom Aïda Mbodj moo ko duma ba mu xool jant bi Fatou Sène nee na dégg na li Aïda Mbodj wax waaye dafa waroon a xam ne moom 22 voix la amoon man ma am 13 voix te 13 voix yooyu ci aw ñooñam laa ko jëlee te combat bi du woon digganteem candidat boobee ak man li mu war a wax te yàlla tax bu dee day waxal yàlla rek moo dina wax waa Sénégal keroog ba ñuy voté jëm ci conseil départemental bu Bambey gi yépp ñoo ngi fàttaliku duma yu métti ya ma ko duma woon dama ko caa dóor ba mëqal ko suuf. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.